5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Serigne Abdoulaye Mbacké xalifa Serigne Mor Diarra moom nag moo fi bàyyi ko ni ki tey ji dimanche 10 juillet 2022 mu nekk lu métti lool dal ci ahlu murid. Serigne Abdoulaye Mbacké nag nekkoon xalifa Serigne Mor Diarra moom nag ni ki tey ji la fi bàyyi ko moom Serigne Abdoulaye Mbacké xalifa Serigne Mor Diarra mu nekk lu métti lool dal ci ahlu murid ndax fan yi rek gis ngeen ko ñu yëgle woon muy Serigne Ibrahima Mbacké ñi gën koo xam ci Serigne Khalil Mbacké moom nag muy doom ci Serigne Fall Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba. tey nag ñu yëgal ñu ne Serigne Abdoulaye Mbacké xalifa Serigne Mor Diarra moo fi bàyyi ko mu nekk loo xam ne nag lu métti la dal ahlu murid ñi leen masu di masu ñëpp te di leen wax ne waa 5M TV Sénégal ñu ngi ko jaal di ko jaal ak njabootam di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ko te xare ko aljana te yàlla na yàlla may xolu muñ ak njabootam. mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.